ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. moom ñu nga xam ne moo jiite liggéeyu sëñ Amidou jiite njaboot gi ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. bi may ñëw nag maa ngi ànd ak sama rak sëñ Amdi Moustapha nga xam ne moom rek matoon na ndaw ci jotaay bi sëkk fépp fu ñu teew rek bu fa teewoon moom dañu fay taxaw lépp mën na koo taxawee. ni ki noonu tam ñu ànd ak suñu mag soxna Ami Mbàkke mu sëriñ Amidou moom tam di jëwriñ di jàmbaar nga xam ne daayira Tasawudu Sixaar bi nekk fii ci marché Ndigal moom mooy seen jëwriñ liggéey boobu ñu daan amal at mu jot moo ko daan jiite di ko ànd ak ñoom di koo xam ne ku bëgg waajuram na sëñ Amidou lépp lu ñuy def di ko ci tudd rek da ciy bëgg a taxawaay bu mat sëkk. moo waral bi muy xam naa ne tey dafa yendu àll sax sonn lool waaye bi ma ko waxee leeral ko ni mu demee dafa xamal ne ma waxtu bu mu mën a doon dafa doon fanaan sax dana ñëw ànd ko ñun ñu ngi leen di nuyoolee moom te bëgg ngeen xamante moom te jàpp ko bu baax ndax ku jigéen la waaye ku am passeef la waaw lépp fépp fu góor di taxaw ci lu baax rek dana taxaw ci wetam kon ñu ngi leen di nuyoolee moom. di nuyoo boobu nag ñu koy teg ci loxol suñ kànt mi bëgg mu jàllale ko ci waa daayira Nuuru Daarayni bépp góor ak jigéen mag ak ndaw tax daayira Nuuru Daarayni bi li ñu booleeg ñoom yàgg nañ ko wax am mu jot fii nga xam ne booleeg zaahir la booleeg baatin la tam te ki ko defoon mooy Sëriñ Amidou mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ndax du ma ko fàtte mukk tàkkusaan dañ àndandoo ñoom ñi doon ay gone yu ndaw nga xam ne boobu xam naa ne ñi ci mag foogu ma ne danañ ëppal fukki at ak ñett wala fukki at ak ñeent ñu àndandoo dox ak seen tànk ba ci Sëñ Amidou ñu sant ko ci liggéey bi mu liggéeyal yàlla ci doomu aadama yi ba pare yëkkati booba seeni juróom ak seeni ñaar dërëm dagale ko jox ko àddiya keroog ba leen Sëñ Amdi sant kàddu yi mu doon jottali ñun ñi ñoo ko doon jottali keroog ndax foofu dañuy faa fekk mu doonoon lu daw yaram loo xam ne moo ko fàtte mukk ndax boobu fi ñu gone yi fi ñu toll waa daayira bi Nuuru Daarayni fi ñu tolloon ci at li ci yéeme mooy gone yi toll nii naka la ñuy amee xalaat bu rafet bii waaye nag loolu lépp li muy wane rek mooy nekkal suñu borom rek moo wóor ndax soo ko defee doomu aadama yëpp xol yëpp koy xam te xol yëpp koy nangu waaw te loolee ngeen defoon boobee day wane ne boobu yëg ngeen ne Sëñ Amidou mu ngi liggéeyal suñu borom ci doomu aadama yi waaw mu doonoon loo xam ne du ma ko fàtte mukk te loolee def gi ngeen ko def ci ak fa ngeen tolloon ci at mu nekk lu dëggu ci yéen lu ànd ak pasteef ci yéen loolee moom leen suñu borom faye seen mbooloo mi nga xam ne lu boobaa léegi mi ngi bëgg a yàgg ak jëm kanam rek moom lañ ci gis te dama dégg sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir nga xam ne moom gëstukat li ci yoon wi ku daan toog doomu Sëñ Tuubaa la muy faral di wax ne taalibe bi bu yëkkatee dara di ko liggéeyal sëriñ bi su jàppandee na wéy te xam ne sëriñ bi ànd na ci su jafee nag da ko tegaat ci suuf te xam ne sëriñ bi ànd ci waaye wax dëgg yàlla seen liggéey bi gis nañ ne day jëm kanam waxtu wu nekk kon loolu mooy wane ne seen pas-pas boobee ak seen passif boobee moom la leen suñu borom faye kon nag yàlla gën a jëm kanam bu baax ba ginnaaw ba loolu amee kóllëre googu ngeen jàpp ko ci ñun te li tax ngeen jàpp ko ci ñun da ngeen a xam ne bu ngeen ko jàppee ci ñun mel na ne jàpp ngeen ko ci njabootu Sëñ Amidou gépp ndax yàlla dogal na njabootu Sëñ Amidou gépp benn lañ daanaka koo ci gis rek gis nga ko ca des ndax
tàmbalee ko ci ki ci féet ak mag ba ci gën a doon ndaw kenn ku ne aw yiw rek nga ëmbal sa morom kenn ku ne na nga jàppe sa bopp na nga jàppe sa morom moo tax it ñun kóllëre gi ngeen jokk ci ñun defuñ ko loo xam ne dañ koo jël rek moomale ko suñ bopp dañoo jàpp ne njabootu suñu am gépp ko bokk moo tax it bu ñu fi teewee ñoom ñëpp lañ fi teewal te wér na ma ne bu dul woon ak xat-xati jamono ji ak yitte yi ñuy nekk ñoom ñëpp danañ àndandoo ñëw teew fii waaye ñu ci bari dañoo génn ñii dañoo nekk ci yeneen yitte waaye kenn ku ki nekk rek am nga yéene yi ñëw ànd ak yéen jotaay bi ndax seen waajur yi ngeen ciy tudd muy Sëriñ Amidou ñun amuñu lu dul moom waaw nit nag koo xam ne amoo ko dul moom lépp luñ ko tudd rek boo sañoon lépp lu ca war ci taxawaay lépp lu ca war ci jëf da nga ko def ba mat sëkk kon nag ñun jàpp nañ ne lépp luñ ànd ak yéen wala lépp luñ def ci yéen rek ci seen tur ñun ñëpp lañ ko defee waaw rek tàmbalee nag sëñ Sidi bi nga xam ne mooy kilifa gi nekk ci boobu di suñu kilifa di suñu lépp nga xam ne suñu ñoo def dara loo xam ne jógewul ci ndigalam waaw lépp lu ñuy def it moom lañ koy defal ak njabootu suñu Amidou gépp di rafetlu seen doxin yi ngeen di dox ndax man ba leen bi ñu suñu borom boolee ak léegi mi ngi bëgg a yàgg waaye gisuma ci yéen genn soppi ko Pastef laa gis ci yéen gis ko ci ñi ne ci bopp bi gën a nekk mag ba ci gone yi ci gën a tuuti Pastef boo xam ne seen yéen jëpp mooy liggéeyal Serigne Touba waaw loolu nag du lu yomb waaye ndimbalu suñu borom la ndax Serigne Touba yàlla de jox na ko loo xam ne ku am ndimbalu yàlla dëgg moo koy xam ba tax mu wëlbati yitteem yëpp jëmale ko ci moom yéen nag seen yitte yëpp sëriñ bi la ndax tur wi ngeen tudde daayira bi rek tur woowu rek da koy wane ndax nooru daara yi moom ku ko xam ne xasida la bu am wàccuwaay ci li sëriñ bi bind xasida la boo xam ne dafa lu làmboo lu bari ci ay mbóot la ndax tur wi rek boo ko tekkee di nga xam ne làmboo na lu bari muy leeru ñaari kër yi mooy leerug àdduna ak leerug àllaaxira te leerug àdduna mooy tax nit ki mën a nekk ci àdduna nekkinu wi war te mooy nekk jullit bu mat sëkk nekk jullit bu ragal yàlla nekk jullit bu fonk jaamu yàlla nekk jullit bu fonk doomu aadama yi nekk jullit boo xam ne léppam da koy wér ci suñu borom doyloo suñu borom ci lépp loolu képp ku nekk ci yow da nga xam ne leerug àdduna mi ngi ci yow leerug ëllëg nag mooy nit ki bu nekkee ci loolu ba wuy ji boromam ëllëg suñu borom boole ko ci ña nga xam ne buñ dekkee malaayika yi dañ leen di wax ne dañ leen di dogaale di leen kar di leen wax ne jërul ngeen di tiit jërul ngeen di ragal fii ngeen jëm aw yiw rek ngeen fiy fekk ndax duge suñu borom moo leen gën a gore ba ngeen nekkee ci àdduna da ngeen a jëloon seen lépp jëmale ko ci moom kon nag bu ngeen génnee àdduna ñëw daje seen moom ngeen ñëwee lu aw yiw rek ngeen fi fekk mbégte rek ngeen fi fekk te lépp lu leen suñu borom digoon di ngeen ci teg seen bët kon loolu mooy leerug àdduna ak leerug àllaxira yàlla na ko suñu borom defal muy lu am solo nag ndax yéen mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi ay ndaw lañ te ndaw dafa am solo ci diine ci lislaam ndax lépp lu taxaw ci lislaam lépp lu ci taxaw rek ay ndaw ko taxawal tàmbalee ko ca bi lislaam bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy doog a yónni ndax boobu ñeent fukki at ak ñett la am te ku ne xam ne ñeent fukki at ak ñett ku ko am buñ lay lim ci ndaw yi lay limaale parce que suñu borom nu yónni boobu ñeent fukki at la boobu ñeent fukki at la am bu amee ñeent fukki at lañ ko yónni te bi mu amee juróom-benn fukki at ak ñett la fi jóge nga xam ne li mu fi liggéey bi ni mu rëyee lépp ci ñaar fukki at ak ñett yi ki la ko def nga xam ne kon ba bi mu fi jóge sax taxul mu nekk mag mu tax ñuy wax noonu li ki doon tam saxaaba yi àndoon ak moom yëpp ñu ngi dégg seen tur ñi di ko tudd muy ay Seydina Abu Bakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñun ñëpp ay ndaw lañ woon ci boo leen xool seen at
ba ñuy taxawal diine. kon nga xam ne ndaw lu am solo ci lislaam la lu taxaw rek ndaw ko taxawal waaw ndax ndaw moom la am xelam di gën a mat moom la kàttanam di gën a mat mooy gën a sawar mooy gën a man lu baree bari ndax nit ki li muy def ci lu baax lépp li ci ëpp li muy mën a waajale boppam ngir li mu war a nekk ci àdduna mu nekk ko fi lépp ci ak ndaw la koy mën a fàggoo ndax ak mag bu ñëwee dana bari yu baree day wàññeeku ci nit ki moo tax ndaw lu am solo la nit ki noonu tam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mboolem ñi àndoon ak moom ngay dégg seen tur ñu di leen tudd muy ku ci mel ne Cheikh Ibra Faati ak Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem jàmbaar yooyu àndoon ak moom ñi ci ëpp bi ñuy taxawal yoonu murit ñi ci ëpp boobu ñoom it ay ndaw lañ ci at boo xoolee ndax borom gaawaan bi ko suñu Sëriñ Tuubaa di jox dëkk bi boobu fukki at ak juróom-ñeent la am te ku ne xam ne fukki at ak juróom-ñeent bu dee ci ñun dañ naan kii xale la waaye loolu day wane ne kon nit dafa war a teel a responsabiliser boppam ndax fii moom jàpp nañ ne ñu ci bari dañoo foog ne balaa ngay taxawal dara faaw nga am ñeent fukki at jëm juróom fukk waaye ab jullit moom su xasee am fukki at ak juróom-ñett nga xam ne àgg na ci at yoo xam ne lépp luy lu baax rek war na koo mën a taxawal lépp luy lu baax rek war na caa mën a nekk waaye ñu bari fii dañuy jàpp ne nit ki da ngaa war a dem ba àgg ci yenn at yi rek door a dugg ci yenn yi wala ngay taxawal yenn yi kon nag lislaam ndaw lu ci am solo la ni ko noonu tamit yoonu murit ndaw lu ci am solo la ndax lu taxaw rek moo ko taxawal kon nag bu ngeen doonee ay ndaw jël seen yitte yépp jëmale ko ci soobu yoonu njub jëmale ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moom képp ku ko bëgg a liggéeyal faaw nga jub ndax sëriñ bi loolu ku jub rek la mën a àndal te loolu moom la boo demee ci mbind bi yëpp loolu lay soññ ndaw ñi ndax boo demee ke téeréem bi ñuy wax tasawudu saxaar man cay wax na ne yaa ayyuha sibyaanu la tashtaxilu anil hudaa bil ulumi ishtaxilu astaxilu bil xifzi wa tilaawa wa tanibu majaalis saqaawa nee na yéen ndaw ñi na ngeen fexe ba bu leen yittewoo lu dul ak njub na ngeen yittewoo tam xam-xam ya na ngeen yittewoo tam di jéem a mokkal ak di jàng alxuraan te wattandiku jotaay yi texee bi waaw jotaay yi texee bi nag mooy bépp jotaay boo xam ne nit ki bu fa toogee ba jóge fa du yëg dara ci ak dolliku ci diineem jotaay boo xam ne nit ki bu fa toogee ba nu mu fay jógee du fa jële dara loo xam ne da koy yokk ci diineem du fa jële dara loo xam ne da koy yokk ak ragal yàlla du fa jële dara loo xam ne da koy yokk ak bëgg lu baax du fa jële dara loo xam ne da koy yokk ak pasteefam ci sëriñ bi du fa jële dara loo xam ne da koy gën a bëggloo sëriñ bi yooyu la ñuy tuddee jotaayu taxee di nga xam ne jotaayu nooflaay la ak jotaayu bakkan rek loolu ndaw lu ne war na koo moytandiku ndax waxtu day lu seer day lu am solo ci nit ndax nit ki bis bu romb du dellu siwaat bis bu la xas weesu du dellu siwaat mukk ci àdduna kon nag nit ki war naa fexe ba waxtu wuy jàll rek mu fexe mu yóbbaaleel ko loo xam ne bu ëllëgee bu ko seereele rek léppam mën naa jàkk kon nag boo demee ci mbindum sëriñ bi lu baree bari sëriñ bi da ciy soññi ndaw ñi ci jub ak sàkku xam-xam am ma ngay wax tam boo demee ba tasawudu shubaan naan yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal mu ne yéen ndaw ñi bu fekkee ragal ngeen gàcca ëllëg na ngeen fexe ba balaa ngeen di jëf dara ngeen jiital sàkku xam-xam bu noppi ndax nit ki araam na ci mukallaf mi muy jëf dara te xamut la ca sariya wax kon sàkku xam-xam mooy li war a jiitu ci lépp ndax xam-xam mooy làmp bi nga xam ne mooy niital nit ki ba mu xam fi mu war a jaar ci li muy def li muy jëf ci diineem kon loolu lu am solo la ci ndaw nit ki ba nga góorgóorlu bu baax ci xam-xam
sa jàng alxuraanul karim boo paree jàng jéem a xam sa diine ndax diine mooy li nga xam ne mooy ñu andi fii ci àdduna suñu borom bi ñuy bindee anduñu fi lim ñu sant mooy ñu jaamu ko jaamu yàlla nag balaa nga koy mën a def da nga koy xam ba noppi te xam nañ ne yéen xam-xam ñor na leen ndax ñu ci ëpp jaar nañ ko daara ja ba jàng fa ba xam lu bari seen diine ñi ci tolli ñi ci ëpp ñanga ko di ko sàkku kon nag loolu ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax ndax xam-xam day lu am solo ñu bari nag ci jamono ji taalibe yi dañoo yaakaar ne ab taalibe moom daanaka am njàngam mën naa bañ a sori waaye loolu moom liggéeyu seytaane la rek xam-xam moom ñëpp ko war a sàkku sëriñ bi ak taalibe bi ñëpp ci yam waaw ndax day loo xam ne mooy tax nit ki xam fi ngay teg sa tànk waaw nit ki boo jëmee ci ab dëkk te xàmmee woo yoon wi jëm ki dëkk bi sànku mën na caa yomb lool moo tax xam-xam nag mooy li nga xam ne nit ki lay sukkandiku ba xam fi mu war a jaar yoon wi mu war a jaar ba bu ëllëgee bu dajee boromam la mu bëgg ci boromam mu am ko te loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di Cheikhul Khadim mi ñaan suñu borom yàggal ko defal ko ak wér wane na ci aw yoon bu baax a baax a baax ndax tabax na ab université ci lu gaaw a gaaw def ko ci ay milliards yu bëree bëri te université boo demee daara alxuraan nañ ca jàngukaayu majaalis ma nga ca jàng mu dëppook jamono gi tam ma nga ca loolu lépp ngir bëgg ndaw ñi gën a góorgóorlu sàkku xam-xam rek moo tax te njàng boo dem école yi nekk Touba tam bu ngeen déggee fan yi waxoon na fi ne dañoo bëgg ñu teg ko ci yoon jël njàngaleem sëriñ bi dugal ko ci école yi dañ fay jàngale mu dëppoo njàngaleem sëriñ bi loolu lépp di lu am solo ndax jamono fi ne dafa am lu commencé ñëw loo xam ne buñ ko waajalul rek mën naa yàq lu bëree bëri ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jóg ci diine gi lañ bokk te kenn mënu leen cee génne ñu jóg yor seen xalaat yoo xam ne yu ci bari dafa jiyoo ak diine ñu bëgg a wane ne ñoom ñoo nekk ci dëgg bëgg li fi nekkoon nga xam ne mooy njàngale mag ñi ñu bëgg ko fee jële te loolu buñ waajalut gone rek boo muy tudd danañ ci fëkk ñu bëree bëri looloo tax nag sëriñ bi loolu la gis moo tax mu jógaat ci taxawaat ci saytu njàng mi ba mu nekk njàng mi mucc ayib moo xamante ne ni képp ku ci jaar bu ëllëgee dara du la mën a yóbbaale waaw ndax li ñuy wax alkitaab wa sunna moom Sëriñ Tuubaa ci la nekkoon mooy alxuraan ak sunna loolu la sëriñ bi doon dund li mu bind lépp ci loolu la ko bind li mu yar ñëpp ci loolu la leen yar keneen kon bu jógee feneen indi leneen loola moom yaa xam foo jëm ak moom waaye ñun moom lii nga xam ne moom la sëriñ bi indi nekkoon ci di ko dund moom ñam jamono lañ taloon bàyyil lu ko fi ñu fekk doomam yi jaar ci loola moom doy na lu sëkk kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax téye ko suñu fukki loxo ndax jamono ji fi mu toll jaxasoo na lool te lii tax lu ñëw mën laa yóbbaale li koy waral li ci ëpp mooy ñàkk jàng ñàkk yeewu ci xam-xam ni ñu ci war a yeewoo ndax nit ki su ubbeekoo ci xam-xam am xelam ubbeeku du ko ñëw rek mën ko yóbbaale dana xam li nga xamante ne ni lii mooy li wér mu jàpp ca téye ko bu baax bañ ko yemale dara kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax sàkku xam-xam du weesu ndax jamono yi la jumtukaay yi gën a jàppandi jamono la lépp gën a jàppandi kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te képp ku yàlla dogal nga am njaboot nga fexe ba xéetal leen ci yar leen ci ndax njaboot responsabilité boo xam ne suñu borom dañu koo jox ndax alxuraan daa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara da ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seen njaboot fegal sa bopp sawara nag mooy jàng ba xam di ko jëfe fegal ko seen njaboot mooy fexe ba boo amee njaboot nga jàngal ko yar ko ba moom it mu nekk ci yoon wa di ko jëfe kon nag loolu kenn ku ne ci ñun war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax di leen soññi ngeen gën a àndandoo gën a nekk benn te xam ne lii ngeen di def rek mooy li am solo mooy ay jullit àndandoo nekk benn di dimbalante di jàppalante di ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax lépp lu nit ki def ci lu baax beru def ko moom dong baax na lool
te suñu borom dana ko gërëm. waaye nag bu àndandoo ay moroomam ñu boole seen doole boole seen xalaat loolu day tax jëf ji gën a sell, day tax jëf ji gën a mu doon liñ gën a am yaakaar. kon seen ànd bi ànd boo xamante ni nii da ngeen ko jàpp bu baax a baax a baax te góorgóorlu te doylu, ndax àdduna doylu rek moo fi nekk. ndax fi ni koo ñëwee ñëwul boppam, koo gis mu yor wërsëg bu bari wala mu yor àdduna ba tax nga di ko ñëwee moom boo demee ñëwul boppam. li am solo rek mooy dund ci xel, fexe ba dund ci xel mu dal. xel mu dal mooy nga doyloo yàlla suñu borom, la ngay am nga bañ koo xeeb, te li nga am nga fexe ba say itte nga yemale ko ci. ndax jamono ji ñu bari li leen solal mooy dañuy doxe noo xam ne dafa féete kaw seen man-man. nit ki saa boo dee doxe noo xam ne daa féete kaw li nga man ab coono rek la lay jural. kon nañ doyloo li ñu am te xam ne suñu borom mi ngi fépp. suñu borom ma ngay fekk ci dëkk tubaab yi moom ngay bàyyi fii booy dem. li am solo rek mooy góorgóorlu te nekk ci lu baax, nekk ci njub. képp ku nekk ci ak njub di xëy di sabablu di sonn di def li nga war a def yàgg ndimbal suñu borom dana dajeeg yow. kon nag góorgóorlu leen te xam ne ay ndaw ngeen, waaye li nekk seen kanam des na lu baree bari ci seen kanam. kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom sàmm leen. damay leen sant bu baax a baax ndax gis naa ni ngeen ma jàppee te wóor na ma de defaluma leen lu ko jar. wóor na ma ne man gisuma ci sama bopp lu jar ngeen di ma jàpp. xëy na da ngeen a bëgg Sëñ Tuubaa rek ak bëgg Sëñ Amidun tax ngeen di ma xoole bët boobu, waaye da ngeen xam ne lu ngeen ma jàppee rek jàpp naa leen loolu. kon nag yàlla suñu borom gën a yàggal diggante bi rek. man nag comme li ma leen daan wax rek lépp lu ngeen nekk rek fas nañ ci yéen ànd ak yéen te ci turu njabootu Sëñ Amidun gépp lañ koy def. defuma ko en tant que man, waaye dama koy def en tant que njabootu Sëñ Amidun gépp. lépp lu may def loolu laa ciy fas. lu may ànd ak yéen it ñoom laa fi nekkal, ñoom laa koy defal. kon nag na ngeen xam ne xëy na jamono jee xam itte yu bari yi, waaye bu ma sañoon waxtu wu ne damay nekk ak yéen, ndax xam naa ne lii ngeen nekk dëgg la ci yéen. te am nañ yaakaar ju wér-wér ne lii ngeen nekk dëppoo naa ni ko sëriñ bi bëggee. kon nag yàlla na suñu borom sàmm leen te aar leen bu baax a baax te musal leen ci seytaane. ndax seytaane kat saa bu nit ki jógee jëm ci lu baax mu jóg taxaw bëgg koo yàqal. te seytaane su bari doole boo xam ne suñu borom da ko may mu mën a daw nit deret di dawee ci nit ki, loolu la seytaane di dawee ci moom. nga xam ne képp kum jóg taxaw bëgg laa yàqal, xanaa suñu borom dox sa diggante ak moom rek moo la ci mën a musal. ndax ba ko suñu borom dàkkoo génn ko ci diwaanu malaayika yi daa ñaan suñu borom ne ko, daa xamal suñu borom ne ko la aqudanna lahum siraataka al-mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin. daa xamal suñu borom ne ko danaa toog ci diggu yoon bi jëm si ci yow, danaa leen ba nga xam ne kenn du mën a agsi ci yow. danaa leen dikki seen ndeyjoor, danaa leen dikki seen càmmoñ ak seen ginnaaw. danaa fexe ba suñu borom kenn du la sant. loolu moo tax sant di jaamu yàlla bu mag a mag a mag, ndax seytaane li mu gën a bañ mooy kuy sant yàlla. kon nag kooku am na doole joo xam ne suñu borom doxul sa diggante ak moom rek doo ci mucc. te danaa leen ki nettali benn xissa boo xam ne day wane seytaane ni mu baree ay pexe. dafa am koo xam ne da doon nekk ci nitu yàlla di ko liggéeyal. ñu ko liggéeyalee ba làq ngërëmu ba mu ñaanal ko mu war a ñibbi, mu daal ne nitu yàlla gi dama bëgg nga wan ma seytaane. nitu yàlla bi ne ko tee ngaa dem rek seytaane teel cee dégg doy. waa ji ne ko dee dimbale ma rek damaa bëgg nga wan ma ko. mu daal ne ko bu subaa ci tàkkusaan da nga dem barab sàngam. boo demee barab sàngam boo fa taxawee tuuti dana la fa fekk. waa ji dem ca barab ba ko kilifa nga waxoon mu taxaw fa di geesu muy xool fa nekk. ndax seytaane moom kuñ ne dañ la koy wan nu ne dinga ko xalaate ni muy ñëwee. mu taxaw fu ne mu geesu fa di geesu ba mu yàgg am benn màggat mu jigéen muy ñëw ñu ngi ko seen muy ñëw waaye bàyyi ko sax xel. màggat mu ñëwee ba tolloo moom dóor ko mbagg bi bu ko dóoree mbagg bi wan ko ginnaaw
waa ji daat koy dab ni ko taxawal bi mu ko dabee ba wëlbati ko ne ko taxawal rek màggat mi da koo jàggati bi suuf mu daane ko dóor ci suuf daan ni ko yow bu dul woon ak ñeent fukki at yi nga nar a dundaat dama lay rey daat koy wan ginnaaw dem waa ji daan ne man kon war na maa dundaat ñeent fukki at daal di commencé daal ne xaaral kon damay topp sama bakkan ba ñeent fukki at yi waa ji jeex ma tuub ba defee suñu borom jéggal ma ndekete ñeent fukki at yooyu ñeenti fan la dafa tàmbalee topp bakkanam rek ñeenti fan la am daal di génn àdduna nga xool kooku ni ko seytaane yàqale ni mu yombee kon kooku seytaane ku bari pexe la boo xam ne ku suñu borom doxut sa diggante ak moom mënoo cee mucc looloo tax nit ki waxtu wu nekk mu war di muslu ci moom te suñu borom da koo may mu am awraw góor ak wu jigéen day jur ay doom fu mu toll ay milliards doom lay jur te doom ji ki nekk day yàq te képp ku jóg jëm ci lu baax rek mu taxaw tem pour yàqal la kon nag kooku ku jara muslu la ku jara bàyyi xel la tam waaye nag ku ànd ak Sëñ Tuubaa moom bu dee dëgg ci yow moom suñu borom dana dox sa diggante ak moom kon nag yàlla na suñu borom dox seen diggante ak seytaane waaw Sëñ Tuubaa mi ngeen àndal nag jëmm la joo xamante ne nii moom buñ koy seet dañ naan amul moroom ngir dañ ko mën a firndeel ci bare danaa li ma ci nettali benn boo xam ne rek moom lay tëjee day wane sëriñ bi ñàkk gi mu ñàkk moroom dafa am bis dañoo wax ne dafa am bis am benn ku ñu tudde ab dof muy ko wér di xel dafa am soxna soo xam ne daf koo def li ñuy wax siif ànd ak moom ci lu dul coobare bi mu ko defee borom xam-xam yi nekkoon ci jamono yooyu ak ci buur bi daal di woo borom xam-xam yi ne leen lu diine waa ji def muy kii nga xam daa ànd ak xelam li mu def lu ci diine wax borom xam-xam yi daal ne diine li mu ci wax mooy ginnaaw àndut ak xelam yoon du ko topp dara biñ ko waxee ba mu àgg ci sëriñ bi daal koy dégg daal ne kay yoon topp na ko xam nga loolu boo ko dee xool ci xel rek da nga naan waa sëriñ bi moom li mu wax fu mu ko teg ndax kii àndut ak xelam biñ koy wax ba buur bi dégg ko buur bi daal di yónnee ci Sëñ Mor Anta Sali ne ko dama bëggoon nga wax sa doom ji ndax daa am ku wéradi xel ko ànd ak ku mu warta àndal force ko ànd ak moom borom xam-xam yépp atte ne yoon topp ko dara moom nag mu ne yoon topp na ko mu bëggoon nag nga waxtaan ak moom bi sëriñ bi ñëwee Sëñ Mor Anta Sali ne ko buur bi kër yónnee na fi nee na borom xam-xam yëpp nee nañ waa ji yoon topp ko dara ñu ne topp na ko dara léegi nag xam naa doon na ci baax nga fexe ba layal ko nga fexe ba layal li nga wax lu tax nga ne yoon topp na ko sëriñ bi daal ne waaw buñ ko sàkkoo ci mën ne danaa ko layal buur bi daal di woo borom xam-xam yi woo waa dëkk bi yëpp ñu dajee di xaar sëriñ bi ñëw bi sëriñ bi dee dox jëm ci barab ba ba jubleen lu sore am na génn góor bu nekkoon ca mbooloo daal ne ma nga ndële di ñëw de waaye tey jii de tey de moom lii xaw ma nu mu ciy génne te góor gi bi mu koy wax fa sëriñ bi toll boo ko xoolee da nga naan sëriñ bi wër ta mën a dégg li muy wax waaye ba sëriñ bi ñëwee daa jaar ci aw turam ne ko bàyyi diw li nga wax de dégg naa ko waaye li ma wax ne tey jii danaa ko layal wax nañ ni góor googu sax daana bàkkoo ne man maa njëkk a feeñal wilaaya sëriñ Seexul Xadiim bi sëriñ bi agsee buur bi daan ne borom xam-xam ak ci bismillah borom xam-xam ne ko ñun de waa ji daa àndut ak xelam ñëw sàkku ndaw si ku dul coobareel ñu wax ne kon waa ji ginnaaw àndut ak xelam lislaam topp ko dara ndax lislaam ku tàggoog sa xel loo def di loo ko topp sëriñ bi daal duñ leen digloo bañ daaneel mu ne leen waaw yéen de loolu ngeen wax waaye man de li ma wax mooy lislaam topp na ko dara ñu ne ko foo ko teg mu ne ba li may njëkk a wax mooy waa ji bi muy sàkku ndaw si ki dugul coobareem defewu ko ci kër gi dafa bàyyi ba mu génn ba dem ca àll ba benn mi ngi noonu ñaareel mooy leen ba demee ba ca àll ba tam defewu ko ci kanamu nit ñi dafa bàyyi ba nit ñëpp dem bàyyi ko ba mu des fa moom rek ñaareel bàyyi noonu ñetteel ba mu ne leen bi mu songee ndaw si tam bi mu ñëwee fekk na ci moom juróom-ñaari bunt
waaye buntu ba nit ñi baaxoo jaare ngir am ci bànneex ci buntu boobu la ko jaarale kon nag yoon topp na ko daf waaye ñuy wax dof bi daal jóg daal ne yéen ñii ñëpp kii leen raw ndax daal ne kii li mu wax mooy dëgg man dara jotuma kii sama doomu nijaay la dama waxoon ci moom ay kàddu bëgg koo jël soxna daat ko fi bàyyi dem wuti lu ma ko mën a jële soxna bi ma demee wuti am ku fi ñëw sama ginnaaw ëpp yor wërsëg ñu jël ko may ko tas sama yaakaar loola metti ma ne loolu kon faaw dinaa ko fayu ci laa ñëwee ne damaa wér di xel ngir def ko lii ngir bëgg a fayu li nga xam ne moo mettoon kon lii rek mën na sa ceex jàng ne Sëriñ Tuubaa amul morom ndax bi muy doog a wax ku ko dégg li mu wax dara la jaaxal waaye bi mu waxee ñëpp a noppi te kii nday mbind gi sax moom far moo leen tontu bopp kon nag Sëriñ Tuubaa amul morom loolu moom buñ ko doon wax fii ba suba mën nañ ci indi ay firnde yu bare yoo xam ne ci nekk rek boo ko déggee sa xel da koy nangu kon nag kooku képp ku yàlla dimbalee ngay xëy ci moom di gont ci moom war ngaa sant yàlla bu baax a baax ndax du jeexal dara te suñu borom jox na ko àdduna ak àllaaxira suñu borom jox na ko teraange àdduna jox na ko teraange àllaaxira li ci tax a jot nag mooy dëggu ci moom rek mooy pëseefu ci moom rek loolu moo ci tax a jot te loolu mooy li ngeen nekk nii di ko def rawatina nag bunt bu ngeen ko jaarale muy sëñ Amidou xayda ñun mën na maa wax ci moom ndax jàppewu ma xoolewu ma ko bëtu waajur bëtu sëriñ laa ko xool ndax li ñëpp doon wut ci moom loolu laa doon wut ci moom mooy ngërëmul sëriñ bi waaye jëmm la joo xam ne àdduna yóbbul ko dara ndax nekk na ci àdduna dund na juróom-ñeent fukki at ak benn te bi muy dem bàyyiwu fi oto bu mu jënd bàyyiwu fi kër bu mu tabax mboolem luñ koy tudd ginnaawam lañ ko defal lépp da koo jox yàlla suñu borom lépp da koo bokk ak doomu aadama yi mës sa tabax kër mës sa jënd oto bu mu mës a yore nit a ko jënd ñëw jox ko te boo dagalee xaalis bu koy jëndee oto bu ko yégee da koy jël def ko ci jaamu yàlla yi kon kooku bu ëllëgee bu dajee àdduna du ko yee mukk du rus mukk kon nag kooku nit jëmm la joo xamante ne nii kenn naattablewu ne am na ab cër ci suñu borom kenn naattablewu kon nag kooku képp ku koy liggéeyal war ngaa am yaakaar bu baax a baax am yaakaar ne li ngay liggéey da nga ci dajee ngërëmul sëriñ bi ndax mboolem ay bokkam de mboolem ay nawleem ñëpp seeral nañ ko da ngay foo taxaw boo ne ñu ne kuy sa waajur nga ne Sëriñ Amidou da ngay siggi bu baax a baax kon nag kooku yàlla booleeg moom war ngaa sant yàlla bu baax te góorgóorlu waaw te yéen ñii de ëppale wuñ leen ci moom ndax xam nañ ne bët bi ñu doon xoole ay njabootam bët boobu rek la leen doon xool kon nag góorgóorlu leen te xam ne yoon wi ngeen jaar mooy yoon wi te bu ngeen ko wàccu lépp lu ngeen bëgg di ngeen ko am waaw te toujours damay wax ne Sëriñ Tuubaa moom àdduna tax ko woon a jóg képp ku koy liggéeyal boo dee natt sab nangu bi liggéey ci àdduna doo ko gaaw a gis mukk waaw Sëriñ Tuubaa ëllëg moo ko taxaw a jóg ëllëg jóge nag mën naa dem ba jagaaleel àdduna ndax ndab boo ci defee dara bu feesee day tuuru mais ëllëg bu jagee ba noppi la cay wala ngaa dem moom mooy ñëw fii ci àdduna mooy xéwal yi ñu gis nii waaye xéwal àdduna yi du dara ndax fii jafe na nit ki dund lu mat téeméeri at te ku ne xam na ne téeméeri at bëriwul boo ko dee xool kon nag li am solo mooy ëllëg ndax ëllëg mooy dund gi nga xam ne yëmut fenn te dara du fa doy te jëf ju baax rek lañu fa soxla te jenn jëf ju gën a rëy fii ci kaw suuf liggéeyal Sëriñ Tuubaa man ginnaaw bu li suñu borom santaane jàllee benn jëf bu gën a rëy liggéeyal Sëriñ Tuubaa amu fi kon nag bu ngeen ci yàlla xiiree ngeen nekk ci kon na ngeen sant yàlla bu baax a baax te jàpp ko bu baax a baax kon daal ñu ngi leen di sant bu baax ci turu waa Daaru Salaam gépp ci turu njaboot rawatina ci turu njabootu Sëriñ Amidou di sant tam Sëriñ Cheikh Gaïndé mi nga xam ne moo fi jógee léegi di ngeen cërale woon ko ci bis bi muy sunu mbokk moo xam ne yàgg nañu moom ci dëkk bi waaye lu baax rek lañ xam ci moom kon nag bu ngeen yëkkatee cër bi jox ko loolu dañ ciy sant di sant tam
njabootu Sëñ Amdi gi nga xam ne moom doon leen ko ci fàttaliku Sëñ Amdi dafa am nu mu demee ak Sëñ Amdi loo xam ne képp ku bokk ci njabootu Sëñ Amdi bi looy def boo ko ci tuddee rek dana doon loo xam danaa mën a waat na Sëñ Amdi bi xolam seet na ci ndax ñoom ñaar suñu borom da leen a boole woon boole gi suñu ñaari waajur yi jigéen leen tàmbalee muy soxna Maymunatu Kubra ak soxna Aysatu Mbàkke mu Sëñ Mor Jaara ndax seen soxna Aysa ak soxna May seen ñaari waajur ñoo bokk lépp mu Sëñ Mor Jaara ak Sëñ Tuubaa ba pare suñu borom boole woon leen ak kóllëre ñu àndoon ñoom ñaar niki noonu seen njaboot bi ñu ñëwee nekk benn Sëñ am lépp lu ak njabootam daan def ku bokk ci njabootam lépp looy dugg wala looy tàmbali da daan yebal Sëñ am dina demal nga waxtaan ci moom lu mu la ca wax rek nga def ko kon kooku moog Sëñ Amadu benn lañu woon moo tax jox fàttaliku gi ñu gën a fàttaliku nekk na loo xam ne ku ko dégg saxoon da ci sedd bu baax a baax kon ñu ngi sant bu baax kii nga xam ne moo ko fi nekkal Sëñ Cheikh Abdou Mbacke di nit ku baax ku am yitte ku am yëg ki doomu aadama koo xam du tànk xam lu dara lépp lu ko waaye yëgal wala nga doonale ko ci dara dana ko def ba def ci loo xam ne yow sax day kawe sa njort kon ñoom tam ñu ngi leen sant bu baax di ñaanal Sëñ Cheikh Abdou suñu borom yàggal ko fi defal ko ak wér ñu ngi leen sant bu baax sant boo xam ne bu ñu fi toogoon di wax ba fajar du weesu sant rek sant gis nañ cër bi gis nañ cofeel bi gis nañ yitte ji gis nañ lépp waaye nag ki tax ngeen di ko def muy Seexul Xadiim kooku moom ku mu fay da nga xam ne ku mat a liggéeyal la te ñun xam nañ ne suñu jëmm ji dara lu ngeen ci dafa nekku ci waaye Sëñ Tuubaa rek ak Sëñ Amadu mi nga xam ne ci njabootam lañ bokk kon nag yàlla na leen suñu borom dajale ak tawfeex sëriñ bi te suñu borom ubbil leen ay bunti xéwal yu yaatoo yaatu ba nga xam ne du ngeen soxlaa dem fenn lépp lu ngeen bëgg a def ci seenu njaboot lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi ngeen mën koo def di ngeen ko bëggee ñu ngi sant seen waajur yi bu baax a baax ndax xam nañ ne ñoom bu ngeen mënee lii ñoo ci jàpp ñu leen di sant di ñaan suñu borom yàgg guddal seen fan di sant tam sëñ Cheikh Tall bi doon def taal yi fi sëñ Lamine waaw ak sama kóllëre wax na xëy na ko bëri gis rek waaye nit ku baax la li mu wax ci ñun lépp xëy na dafa baax rek waaye ñun sax àgguñ foofu amuñ solo am solo bu jar mu ñuy saddal ay bayit xëy na daa am yéene ci ñun rek waaye lim ci wax lépp yàlla nañu dal waaw ndax wax dëgg yàlla bëgg nañoo baax xëy na nag àgguñ foofu sax waaye yàlla nag suñu borom dimbali rek bañ li muy wax ci ñun lépp ñu fexe ba mel noonu moom ab soññee la ci ñun xam nañ ne àgguñ fa waaye nag dañoo bëgg a soññee rek kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñaan suñu borom ñu yàggatee bis bi te suñu borom jox leen ay xéewal ngeen ko mën di taxawoo at mu nekk daal sant nañ leen sant boo xam ne lott nañ ci wax ko lott nañ ci tudd suñu làmmiñ kon nag ñu ngi leen di wax kullu aamin wa antum bi xayr wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké kàddu yi am na solo lool kon nag yàlla na yàlla defal dégg ak topp ci barkeem Daaru Salaam ak Gaawaan Mbacké yaram suñu xol seddati na lool suñu xel dal na gën naa dal suñu xel gën naa dal barke Sëñ Gaawaan Mbacké suñu xel gën naa dal suñu yaakaar dolli ko bu baax a baax a baax ndax it wax dëgg yàlla liñ gisoon ci yow ba topp la gisuñ ci lenn lu ñuy rëccu yaa ngi ci suñ kanam yaa ngi ci suñ ginnaaw lépp loo yëg ak loo yëgul ci suñu jëmm doo ci des ginnaaw Mbacké yàlla du fi yàgg lool wax dëgg yàlla ñëw gi de moom daa kawee ci ñun lool ndax it fekkoon dafa xaar ba guddi gii rek mu xaar ba baas bi tegee mu ñëw boobaa man nit ñi nekku fii waaye Serigne Cheikhouna bi muy ñëw ci suba booba kenn nekku ci suba la fi ñëw la ànd ak ñun liggéey bi ne ñu maa ngi dem waajal ngoonee damay dellu si waat te nam ko waxee woon Mbacké dara duñ ci kon dañ la ñaan suñu borom yàggale suñu kanam te lépp loolu namm ci ñun ñu namm ko jeew suñu borom kàttanal ni ñu mot ni lépp barke Daaru Salaam ak Gaawaan di ziare waat baax a baax comme ni nga ko waxee rek sëñ Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne waajuram mu góor lañ tuddee woon bis bi muy Serigne Amdi Mbacké moom it muy ku baax ku oyof ku bëgg Sëñ Amdi ndax biñ ñëwee ne ko sëñ bi Sëñ Amdi kat la ñuy defal cant ren nag suñuy xool ak suñuy xel lépp daa daj ci Serigne Amdi Mbacké ñu tuddee ko fàttali ko ci mu ne ma loolu di neex nañu lool ndax Sëñ Amdi nag Sëñ Amdi dañ du ñaar kenn lañu nii la ñu ko waxee woon te Mbacké yow nii nga ñu ko waxee woon
te biñ ñu koy wax biñ ñuy wax ñoom ñaar duñu ñaar kenn lañ boo yàgg si ñam di yàgg sëñ Cheikh Abdou déggantiwu leen biñ ñëwee ci moom biñ toogee kàddu gi ruusaat ma ne kon lii de du waxi jaaxal lu dëggulu ci jëmm yi waaw nii la ñu ko waxee woon moom it mu yewal fi ab délégation bu mag mu yewal fi ay rakkam sëñ Abdou Samad la fi yemal ak sëñ Hamidoun waaw ak jëwriñu kër gi yëpp rek ñu ñëw fi ñoom it saafonteeg ñun ànd ak ñun bis bi xamal ñu ci mbégte mu kawe biñ ci am nañu ne bu Serigne Cheikhouna Mbacké ñëwee ngeen santal ñu ko gërëmal ñu ko te xam ne lépp lu nekk suba ak ngoon guddi ak bëccëg dañoo am yéene ànd koog ñoom wallaahi naa si nii lañ ko waxee woon Mbacké kon ñoo lay jotal cant yooyu yëpp te xam ne jaar na fi sa ginnaaw waaw wax dëgg yàlla waa daayira Nour Daarayni ki gën a doon mag ba ki ci gën a doon tu tànk ñu ngi bëggee sa jëmm ji di ñaan suñu borom sàmmal ñu kóol rek ba lépp loo yéene ci ñun yéene ko ci yow rek ñu mot lépp suñu xol seet na suñu xel dal na suñu yaakaar dolli ko na